gis nga nit da ngay gëm sa bopp nit da ngay gëm sa bopp xam dëggantaan yow yaay kan ak fi nga jógee ci famille bi nga bokk. am na ñoo xamante ne sax dañuy dem ba nekk ci benn affaire ba nekk ci dara mujj ko bàyyi ndax lan duñu gëm seen bopp rawatina ndaw ñi. gis nga góor yàlla dëgg da ngay gëm sa bopp di ko ñafe bul nangu kenn ku la teg loxo bien vrai que ni fii kenn xëyul ku si nekk li nga doon defoo ko sa bopp dañu laa jàppale waaye fexeel bu jamonoy tey jii bul dooni ëllëg nit taxaw ak yow ne la bu nekkuloon bu doonuloon ak man mooy lan nit mën na laa jàppali waaye ci koo jàppali ba day fekk ni yow sëg ndimbalu bopp moo ci ëpp solo ba ëllëg lu toog fenn nee na bu doonu doon ak man. am leen gëm-gëm ci seen bopp te xam ni yàlla kese fi ne nangoo liggéey. Daawda da ngay dégg ci Sénégal ne la nit bu takkee jabar ngay dégg ñu ne la mat kilifa la pourtant ni am na kër yoo xamante ne tey boo demoon nit a ngi fa am jabar amu fa baat kenn den déggalu ko du caagi ni dañu kaa yob walla dañu kaa xeeb ab célibataire nekk fa nit yi déggal ko xale sax buy jooy buñ ko wooyee bu koy dégg noppi ndax lan kooku dafa nangoo liggéey dafa ñefe di faayit boo nekkee kilifa ci kër yor sa soxna te mënoo faj benn buumu gàcce tamit amul sens ab célibataire nekk fa te di ko joxe chaque jour matin midi soir li fa dee moo ko rey donc kooku mooy kilifa ndaxte nit da ngay responsable ku responsable tu Daawda man dama ne mënoo dara boo nekkee ndaw te responsabilité walla nga nekk mag te mënoo dara sa responsabilité lu muy jëriñ boo responsabilité si sa njaboot si sa soxna même liggéey sax da ngay xëy di nelaw ba naaj bi tàng gars yi nee na la wërsëgu yàlla yi suba teel lay jóg te kuy teelu la yeew mën ngaa bañ a dajeek moom te sa journée mën naa naqari ndaw da ngay pour man nit dangaa war a gëm sa bopp barki sëñ Fallou Mbacke man Daawda billaahi wallaahi taala mën naa dëkk ak nit bokk ak moom benn génération mu nekk 2003 ma nekk 2003 na xëy suba wala ginnaaw suba na gaare oto na tabax lu ko neex te man ak moom ñu bokk benn juddu du tax ma découragé bul jàpp ni saa yu ma yeewoo lay gën a gëm sama bopp noonu sax lay gën a gëmee sama bopp ndax lan damaa jàpp ni xëcc bu dakkul day dikk par force te ndaw wi tey laa wax de boo góor-góorloo gëm sa bopp barki sëñ Fallou Mbacke loo bëgg da nga koy am donc lan mooy nekk si da ngay gis Sénégal ngay gis comme ça par exemple man ma ubbi benn boutique Daawda di ko jaay yor sama marchandise di jaay nga yor fee Pape yor fee Modou yor Aliou Ndiaye yor Ablaye Niang fii au lieu que ñoom ñi dem ba liggéey de dañuy yeewu saa yu ñu yeewu sangu ba set diwu ñëw toog man mi nga xam ne maa liggéey ñafeel sama plat toog man ma gérer leen caayin bi kooku loolu du amitié kooku da lay tardel ki lay tardel mooy koo xam ne am na place am moom di liggéey saa yu yeewoo booy ne la woo booy kaay leen ñu teg caayin bi te bu ñëwee nag li ma si gën a métti moom du moo koy teg ñoom la koy jox ñu nekk fa Real Barça am Arsenal indi City te pourtant ni ñooñu li tax ñu leen coow tey te pourtant buñ ko doon fondé buñ la waxoon ne ay Arsenal wala Real Madrid yi ngay dégg buñ ko doon fondé métti woon na si ñoom mais gëm koo tax tey partout dans le monde ñëpp di leen suivre te xale góor yi presque loolu leen def liggéey nga yor sa place au lieu que man ma dem liggéey pour mel ni yow wala duubul la sax damay toog ñëw saa yu ma yeewu ma ñëw toog naa ñëw rek toog nga teg nga gérer caan bi ñu nekk foofu di weerante te pourtant ni ñoom liggéeyuñu dara nit Daawda tey boo demoon Mbuur wala am na foo xam ne boo fa demoon tey ci biir Sénégal di nga ñëw si benn chantier boo xamante ne sax gis fa koo xamante muy puusi ay brouette mu ngi lay waatal ni bu la waxoon dëgg ak boo ko xamoon boo école ubbi woon tey suba day dem jàngi mais lan moo tax ñu bëgg a basé wu si école kese naa jàng
vacances yi moom damay toog noonu te nga doon góor yàlla waxuma jigéen góor yàlla te nit da ngay gëm sa bopp tey nga nekk ci dara nekk ci ñaari at ñetti at ñeenteelu at ba ku tas ak yow gisee la waat la leneen gars yi nee na loo toogul xaar buy ñëw doo ko fa fekk kon nit da ngay gëm sa bopp ndaw ñi dee leen liggéey seen yaay sonnu ne naa sunu yaay sonnu neen am na ñoo xamante ni jigéen ñoo xamante ne tey seeni borom kër bu ñu yeewoo rek dem nen ñoom leen fay bàyyi ak njaboot gu sew gi ku si nekk yaa koy kot sal lu muy ndekkee bëri na ci Sénégal du ñëpp nag waaye xam naa ni bëri na fi donc nit da ngay am patience Daouda nit da ngay gëm sa bopp Daouda lu mu metti metti ak lu mu tartar xamal que ni man li ma bëgg daf maa war a jaral gis nga li ma bëgg man bu nekkee ci kaw barki sëñ Fallou xooluma bànqaas bu may joggi daanu dee lenn laa ciy ragal mooy loo xam ne dama koy def muy doon loo xamante ne ñépp koy ñaawlu àdduna mettiwul boo ko bëggee metti rek mu metti sa kaw nga nekk ci benn affaire rek xeeb ko dem jël émigration dem nga dugg nga gaal te seetoo ko amaana yàlla même bu ko fa tuddoon waaye heure bi mu ko fa tudd yow da nga kaa forcer dugg fa te jotul donc lan nga siy jëlee bëgg a teral yaay nag bu mu tax nga jooyloo yaay bien vrai que ni nul ne peut échapper à son destin mais am na ci destin yoo xam ne nit yi dañ koy wooye destin mais doomu aadama bi ci boppam moo koy sakkul boppam taf ko ci boppam nit yi di wax destin la mais du destin am na yoo xam ne moom man mënuma kaa supporter du ma ko gëm sax nga jékki-jékki rek nekk ci benn affaire te pourtant muy ñëw nànk ngay xëy commencer 200 deuxième jour ngay am 300 quatrième jour nga am 400 mais cinquième jour ba nga bëgg ko tëb romb 600 yi bëgg a ñëw 15000 francs loolu day xaw a doy waar trop day xaw a jéggi dayoo donc nii gëm suñu bopp gëm sa bopp kese am solo barki sëñ Fallou boo gëmee sa bopp loo yaakaar di nga ci jot lenn rekk la koy tere jot mooy fan bu gàtt waaye boo gëmee sa bopp amul loo jombale loo xam nit dina ko yor man su ma gisee tey par exemple nit nekk ci dara lu waaye am yéene naa la ko man lu yàlla wax rek nee naa waaw man waaye nit doo nekk ci dara yàlla may la ko ma ñeelaa ñee ba fàttee sama bopp que ni man mii damaa war a dem liggéey pour devenir quelqu'un dans ce pays un homme respectable nit boo xamante ne même bu ñu la respecté wul am moom fii leen bi ñuy juddu àndaale wuñu dara mais dafa fekk ni yàlla sunu booram daf ñu kaa booleel ci àdduna muy ñu koy wuut amul kenn kuy war a xëy toog amul kenn ku war a xëy toog boo demee fii même handicapé yi ñi nga xam ne seen cër matun sax dañuy yor seeni loxo di puus ba toqi ndax lan dërëm bi ñuy loxo seeni loxo yi ñuy tàllal ngir nit ñi may leen benn dërëm te pourtant ni ñaanuñu dañuy wuutin bi ñuy wut di ci def ñoom yàlla moo leen dogalee noonu ginnaaw ñoom ñooñu ñooy wut ñoom ñi nga xam ne tey seeni cër baaxul ñiy tàllal seeni loxo ñoom ñooy wut asmal ak ñun ñi nga xam ne yàlla matale na ñi lépp ngay xëy di tëdd boo xëyee tëdd ba naaj bi tàng yeew dem ci boutique ba di jëndi ndékki boo gisee benn ak handicapé di puus nekk ci tali bi naaj bi lu mu tàng-tàng du ñu puus du ñu dar taxaw rek ngir lan li ñu am yóbbu seeni kër walla li ñu fajalee seen bopp te waat naa ko ci alxuraan am na ñoo xam ne bu doon seen sago ñoom bu ñu mënoon a remplacer seen bopp ak doomu aadama dañ koy remplacer jotaat seeni cër doxi dem liggéeyi ñaq bañ a tàllal kenn loxo man mës naa dem ci benn boutique tasee fak benn handicapé di génn di xul di saaga ma yëkkati li ma koy jox ma jox ko après ma koy tooñ na ko sëñ bi yaa ngi mer de nee na ma borom place bi lay waxal te pourtant ni ñun ñaar ñoo nee na ma ñoom ñaar ñoo fowandoo ñoo màggeendoo mais nee na kooku noonu bi mu màggee ba yàlla may ko moom yàlla teg ko nattu boobu saa yu ñëwee ci place ba dafa am ki koy galeñ nekk fa ne ko sa ki ngay seet mu ne nekkut fi nee na ma lu tax muy wax lool moom ci boppam warut maa wax saa yu may ñëwee mu may gàntal na ma ki may seet nekkut fi te pourtant ne ñun ñaar ñoo fowandoo xam na mu bu baax bi ma yàlla avant yàlla di ma teg nattu xam na ne moom mënuma
góor ëpp ma woon fit, góor ëpp ma fula, góor ëpp ma fayda, waaye yàllaa ma teg bii nattu. nee na ma billaahi wallaahi barki Serigne Fallou Mbacke li may def nii su ma si mënoon jógee tey fi ma taxaw ma jógee si tey ñàkk tollal loxo dem liggéey ñëfante jaayante ji ko comme booba yàlla tegagu ma nattu. donc nit yi daneen góorgóorlu, jàmbaar rekk am solo, te jàmbaar ngay mës a doon. gars yi nee nañ dëggantaan jàmbaar ca waaroo, jàmbaar da ngay jàmbaare, nit da ngay am patience, da ngay am gëm-gëm, lu mu metti amul daw, lu mu tartar amul daw, lu mu tartar amul kenn koo xam ne da ngay daw, fii amul daw, yàlla kese fi nekk. donc gëm-gëm kese am solo. nee na gëm suñu bopp di liggéey di faayit. donc encore ñu remercier Daouda mooy loolu sunu caméraman bu baax bi. nee naa leen kii moom dama wax ci moom ba fi mu toll nii